أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba kon ñi ngi woon ci leeru silkul jawaahir fi axbaari sarair kon tey fii lañu war a tàmbale ci xaaju ñaareel wal xiilatu fi ljawaaz ala siraat takunu bi husni zanni billahi taala wa an yuksira salaata ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa an yakuna julusuhu mustaqbila alxibla illa fi lxala wa an yaqula ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah ilahan waxidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun arbaa marat xalfa alfaraid faman faala dalika jacala allahu lahu sirata arbaata adruc والحيلة في السلامة من طول القيامة أن يكون مؤمنا مسلما محتسبا تائبا فإنها تكون عليه كساء sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na bokk na ci lii woyefal jéggi siraat di rafetal njortu ci yàlla tabaraka wa taala ak di bari looy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak di jublu penku ci say toogaay boo nekkul ci wanag ak di wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun ñeenti yoon ginnaaw julli gu nekk kuy def loolu sunu borom dana ko defal siraat muy ñeenti xasab bokk na ci lii musli ci guddaayu taxawaay ba nga nekk ab jullit bu wér tey topp ndigal yi ngir jëm yàlla tabaraka wa taala tey tuub kon dana doon wenn waxtu ci yow wallahu alam xasab moo di li tàmbalee ci sa cati baaraam ba ci sa conca wallahu alam والحيلة في الخلاص من العطش يوم القيامة كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والحيلة في الخلاص من النار لزوم الفرائض واجتناب المحارم والبكاء من خشية الله والصدقة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بالشق تمرة وأن يقول عند الانصراف من الصبح والمغرب اللهم أجرنا من النار سبعا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله في مرضه ثم مات فيه لم تطعمه النار sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bokk na ci lii musle ci aw mar bu ëllëgee di bari looy jul ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak bokk na ci lii musle ci sawara taqoo julli juróom ak moytu yu xaraam yi ak di jooy ngir ragal yàlla tabaraka wa taala ak di saraxe yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na dee leen moytu sawara doonte ci xaraw tàndarma la ne ko noonu di wax ginnaaw julli suba ak timis allahumma ajirna minan naar juróom-ñaari yoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku wax lii laa ilaha illa allah allahu akbar laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah laa ilaha illa allahu lahu almulk wa lahu alhamd laa ilaha illa allahu la hawla wala quwwata illa billah ci tawat bu ca faatoo sawar du ko lekk wa man qaala laa ilaha illa allahu 70,000 marra kaanat lahu fidaan min annaar wa man najaa min annaari daxala aljanna illa an yakuna min ahli al-a'raaf kaman amana billahi min awlaadi zina ومن خضع بخير إذن أبويه ومن علم ولم يعمل بعلمه وقال صلى الله عليه وسلم ومن قرأ قل هو الله أحد في مرضه الذي يموت فيه لم يفطن في خبره وأمن من ضغطته وتحمله الملائكة بأكفها يوم القيامة حتى تجيزه على الصراط إلى الجنة sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ku wax laa ilaha illa allah juróom-ñaar fukki junni dana doon ak jot ci moom ci sawara te képp ku mucc ci sawara tàbbi àjjana bu bokkul ci ñooñ laxaraaf mel ne ku gëm yàlla tabaraka wa taala te doon doomi njaalo ak ku doon xare ci du dul ndigalul ñaari waaye juróom ak ku xam te jëfewu ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na ku njàng xul wallahu ahad ci tawat ji mu faatoo diisu ko finnaal ci bàmmeelam diisu ko tànc te malaaka yi alayhimu salaam ñoo koy yanu ci seeni laaf ba mu jéegi siraat ma àjjana wallahu alam wa amma man araada an yaamana min salabi al-iman ay nazihi inda al-mawti falyusalli rak'atayn bayna al-maghribi wal isha wa yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata al-kitabi marratan wa inna anzalnahu marra wal iqlas 7 marratin wal mu'awwizatayn marratayn thumma idha sallama yaqulu 3 marrat allahumma inni astawdi'uka dini fahfazhu alayya fi hayati wa 'inda wafati wa ba'da mamati
wa aksaru ma yunzacu bihi al-imaanu min al-abdi arba'atu ashyaa tarku ash-shukri ala al-islaam wa tarku al-xawfi ala dhahaabi al-islaam wa zulmu ahli al-islaam wa xuquuqu al-waalidayn. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku bëgg a am kóolute ci rekkiku ngëm ci ak faatu da ngay julli ñaari rakka ci diggante timis ak gee rakka bu ci nekk nga jàng ci faatiha wenn yoon ak innaa anzalnaahu wenn yoon ak lixlaas juróom-ñaari yoon ak falaxi wenn yoon ak naasi wenn yoon boo sëlmalee wax lii ñetti yoon: allahumma inni astawdicuka diini faxfazu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa bacda mamaati. li gën a bari ci mbir yi ñuy rekki ak ngëm ñeenti yi la: bàyyee sant yàlla tabaaraka wa taala ci lislaam ak bañ a ragal demagul lislaam ak tooñ ñooñ lislaam ak dog ñaari wayjur. wa fi lxadiisi man ibtuliya bi cheyin min hadihi albanaat fa axsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. wa fihi aydan man kaanat lahu salaasu banaatin fa anfaqa alayhinna wa addabahunna awjaba allahu lahu aljanna illa an yacmala camalan laa yuxfaru fa innahu yuxfaru lahu maa tawba. wa kullu dambin fa innahu laa yuqallidu saaxibahu fi nnaar illa in kaana min kufrin aw bidaa. wa amma zulmu alcibaad fa innahu yujibu nnaar walakin laa yuqlidu fiha ida nadima wa taaba ila allah wa ida radiya allahu an alabdi arda qusamaahu anhu yowma alqiyaama. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na képp ku ñu nattoo dara ci doom yu jigéen yii muy rafetal ci ñoom ñoo koy fegal sawara. ba tey yonente bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na képp ku am ñetti doom yu jigéen di leen dundal di leen yar sunu borom waral ci moom àjjana li fekk jëful jëf joo xam ne dee su ko jéggale. bu jëfee lu mel noonu bu tuubee dees na ko jéggal benn bàkkaar du saxal kenn sawara lu dul ak weddi wala bidaa. amma tooñ nit ñi dana waral sawara waaye du fa beelal kenn muy wéy bu réccoo tuub sunu borom bu gërëmee ab jaam day gërëmloo ci moom ëllëg ay xuloo waaleem wallahu alam. kama ruwiya an anasin radiallahu anhu xaala baynama ana inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaalisun zaata yawmin id raaytuhu yadxaku xatta badat sanaayaahu wa qaala umar ma adxakaka ya rasulallah bi abi anta wa ummi. qaala rajulaani min ummati jathaya bayna yaday rabbil izza azza wa jalla fa qaala ahaduhuma ya rabbi xuz li mazlamati min axi fa qaala allahu lahu aati axaaka mazlamata. qaala ya rabbi lam yabqa min xasanaati shay'un qaala allahu littaalib kayfa tasnau ilayhi lam yabqa min xasanaati shay'un qaala ya rabbi liyaxmil min awdaari anni fa faadat ayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam summa qaala inna zalika alyawma yawmun azim yaxtaaju nnaasu ila an tuxmala anhum awzaaruhum. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na loolu mi ngi mel ne li anas radiallahu taala anhu nettali nee na mas na maa toog ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak gis ko muy ree ba ay bëñam yu sori di feeñ. Seydina Omar radiallahu taala anhu laaj ko lan moo ko reeloo mu ne ko ñaari waay yu sàkku fi kanamu sunu borom mii borom tedd nga. kenn ka ne ko saa borom jëlal ma sama àq ci moom sunu borom ne ko jox ko àqam mu ne ko man desewuma dara ci ay yiw. sunu borom wax ki doon sàkku àqam nooy def ndax desewul dara ci ay yiw mu ne ko nëjal ci samay bàkkaar. yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ay bëtam daal di tooy mu ne bis boobee bis bu màgg la boo xam ne nit ñi dañuy aajowoo ku leen di yenul seeni bàkkaar. fa qaala allaahu littaalib irfa ra'saka fanzuril jinaan fa rafa'a ra'sahu fa qaala yaa rabbi araa madaa'ina min fidda murtafi'atan wa qusuuran min zahabin mukallalatan bil-lu'lu' thumma qaala li ayyi nabiyyin haadihi aw li ayyi siddiiqin haadihi aw li ayyi shahiidin haadihi qaala liman a'taa samana qaala yaa rabbi man yamliku samana qaala anta tamliku samana qaala maa huwa qaala عفوك عن أخيك قال يا رب إني قد عفوت عنه قال عز وجل خذ بيد أخيك فادخل الجنة. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم فإن الله يصلح بين المؤمنين ففي الإصلاح بين الناس والعفو عنهم يرجى عفو الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان في بيته يتيم رحمه الله وأعانه والبيت الذي فيه البنات ينزل الله عليه كل ليلة 12 رحمة. sunu borom ne ko yëkkatil sa bopp xool àjjana yi muy yëkkati boppam xool ne ko saa borom maa ngi gis ay dëkk yu kawe yu jóge ci xaalis ak ay njëndi yu jóge ci wurus al-lu'lu war leen lii ay lu'lu
yu jóge ci wurus al lu wër leen lii ban yonent moo leen moom wala ban siddiq wala shahid sunu borom ne ko ku joxe njëgam mu ne ko kan moo mën a am njëgam mu ne ko am nga ko mu ne ko lu mu sunu borom ne ko moo di nga jéggal sa mbokk mii mu ne ko saa borom jéggal naa ko bu wér sunu borom ne ko jàppal ci loxob sa mbokk ngeen dugg àjjana bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nettalee lii ne ngeen ragal yàlla tabaraka wa taala te yéwénal seen diggante ndax yàlla tabaraka wa taala day yéwénal diggante jullit ñi dees na yaakaar njéggalug yàlla tabaraka wa taala ci yéwénal diggante jullit ñi ak jéggal leen yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ne nag képp ku ab jirim nekk ci këram sunu boroom dana ko yërëm dimbali ko kër goo xam ne ay doom yu jigéen dañu faa nekk sunu boroom dana fa wàcc guddi gu nekk fukki yërmande ak ñaar wallahu alam